Cheikh Bara wuy ji foofee nga xamante ne si moo di ca kanamu DIC niki tey ji alxamis yem ak juróom-benni fan ci weeru juin atum 2024 ci coow li nga xamante ne si kon amaloon na ko ak ki nga xamante ne moo di Thérèse Faye ba tax na ñu dem foofee nga xamante ne si moo di ca kanamu yoon moom mi nga xamante ne si kon daal moo di Cheikh Bara Ndiaye ñu gis nag ni ñëw na foofee nga xamante ne si kon moo di ca kanamu enquêteur ya bi 11h tegalee juróomi minute la ñëw foofee nga xamante ne si kon moo di ca foofee ca mbir bi ci kon bërëb boobee ngir nag kon leeral kaddu yi nga xamante ne si kon yëkkati woon na ko jëmee ko ci kii di Thérèse Faye ndax kat nee woon na ko dafa koy toppee kon li nga xamante ne moo di enrichissement illicite maanaam kon alal joo xamante ne si kon dafa léwul mu sàcc ko kon fii ci réewum Sénégal ba tax na kon kii di Thérèse Faye Diouf porté woon ko plainte kon tey jii la ñu dem kon ca bërëb boobee nga xamante ne si kon moo di ca kanamu enquêteur ya ngir nag kon ñu mën a leeral li nga xamante ne si moo di mbir yi waaye nag bi ñu gisee Cheikh Bara Ndiaye kon mu ñëw ànd nag ñi nga xamante ne si moo di mouvement des doomu daara nekk fa rek fii ci réewum Sénégal waaye nag bokkoon ci parti bi di Pastef ñoom nag ñëw kon ngir soutenir ki nga xamante ne si moo di Cheikh Bara Ndiaye ci mbir moomee nga xamante ne si def na ko ñoom nag jàpp nañu ne kii di Cheikh Bara Ndiaye li nga xamante ne si daal moom la def moo di kon dénoncé koo xamante ne si ab sàcc la bu nekk ci réewum Sénégal ngir nag kon mu mën a yàbbi kon suñu xaalis boobee nga xamante ne si kon lok na ko guqi lépp nag kon indiwaat ko ci réew mi moom nag kon moom la def ba tax na kon Thérèse Faye daal di koy plainte yóbbu ko foofee nga xam ne moo di ca kanamu DIC ni leen ko waxee woon tey jii ci alxamis ji kon daal la ñu nekk foofee nga xamante ne si moo di ci kanamu enquêteur ya waaye nag ñu gis kon ki nga xamante ne si moo di Saa Wolof moom kat yoo yëkkati ay kàddu kon jëmee ko ci mbir mi ndax kat nee nañu daal gis nañu ne mbir mi des na yegg kon fi nga xamante ne si fa la ko Sénégal yi bëggee ndax kat nee nañu daal li ñuy gis nag fi mu toll nii ci salle bi daal jàpp nañu ne mbir mu doy waar la ndax kat li nga xamante ne si kon moo di justice bi daal kon tey jii jàpp nañu ne dana tëddee njaaxaanaay ginnaaw jooyanti ak jubbanti gi nga xamante ne si kon moo nañu amaloon ci ay bis gi nga xamante ne si moo nañu génn foofee ca jam ñaajo nee na nag kon justice bi daal kon dafa tëddee njaaxaanaay ci li nga xamante ne si moo di mbir mi ndax kat faralul kenn jëmul tamit ci benn côté ndax kat daal jàpp nañu ne justice bi daal kon fi mu toll nii kon li nga xamante ne si moo di ab rôlam ci mbir mi dana ko def na mu waree kii di ci kanamu Cheikh Bara Ndiaye moom mi nga xamante ne si kon chroniqueur la nekk fii ci réewum Sénégal ak ki nga xamante ne si kon moo di Thérèse Faye nekkoon fi nga xamante ne si kon daal moo di ci état bu Macky Sall moom nag kon tey jii la ñu jàkkaarloog ki nga xamante ne si kon moo di ñooñu di ñi nga xam ñoo di enquêteurs yi kon ngir ñu leeral mbir moomee nga xamante ne doon Cheikh Bara Ndiaye daal nee na amoon na fu mu sukkandiku ba kon indi li nga xamante ne si moo di wax joojee indi nag kon nag ay documents yoo xamante ne si daal nee nañu fa la sukkandiku kon ba indi wax ji moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag ñi nga xamante ne si ñoo bootu ci gannaawam ndiki tey ji ànd ak moom ak i avocat am nee nañu daal li nga xamante ne si moom la Cheikh Bara Ndiaye def am nañ ci yaqin ne danañ ci am ndam danañ ci am résultat boo xamante ne si dana mucc ayib ndax jàpp nañu ne daal li nga xamante ne si ci lañu war a sukkandiku ngir nag dem fi nga xamante moo di ca projet lépp daal mi ngi ak ñoom moom mi nga xamante ne si moo di kon Cheikh Bara Ndiaye waaye nag ñi nga xam ne ñoo di mouvement des doomu daara nekk fi nga xamante ne si moo di ci réewum Sénégal tamit ñoom it ñu ngi ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Cheikh Bara moom it soutenir ko ci dénoncé bi nga xamante ne si kon daal doon na ko dénoncé ñoom nag bu ñu fàttali ko ñu ngi bokkoon ci fi nga xamante ne si moo di ca Pastef moom mi nga xamante ne si nag moo di Cheikh Bara Ndiaye daal kaddu yooyu la yëkkatee loolu moom kon moo tax kon yóbbu ko tey jii foofee nga xamante ne si moo di ci kanamu enquêteur ya nekk foofee ca DIC waaye nag direction de la police de judiciaire nag foofee kon la nekk ñuy càmbar kon li nga xamante ne si moo di mbir yi niki tey jii foofee nga xamante ne si kon moo di ca ëtt boobee nga xamante ne si kon daal fa la mbir yëpp kon di leeree niki tey jii ci alxamis ji yemook juróom-benn fan ci weeru juin atum 2024 ña nga foofee kon lépp loo xamante ne si daal kon mbir ma fa la mujjee rek di ngeen ko am suñu plateforme bi kon daal di ngeen wéy di abonné te partagé tey aimé li nga xamante ne si moo di vidéo yi dana yokk jomi mbir mi dana yokk tamit fula ji dana taxit kon ñu gën a sawar te di leen indilaat yeneen i actualité national ak international